asalaamaaleykum c'est monsieur Diagne tey dem leen di jàngal leçon de câblage bu bees d'un simple allumage avec une lampe bu ñuy def suñu simple allumage avec une lampe dañu jàngal ñu koy branché arrivé du courant dafa am benn fil de phase ak fil de nœud léegi fil de phase bi moom mooy dem ci contact bi numéro 1 bi borne numéro 1 léegi mu am borne N bi mooy retour lampe bi moom mooy dem ci lampe bi léegi fil de nœud bi moom mooy dem ci lampe bi directement loolu la ñuy jàngalee simple allumage loolu lañ koy defee léegi pour ñu taal lampe yi léegi dañuy bës suñu contact bi numéro 1 appelé C1 et suñ ko bësee suñu lampe yi dafa war a tàkk te taal naa lampe bi taal naa ko léegi su ma neexee ma fay lampe bi fay naa lampe bi léegi le rôle du C1 simple allumage son rôle c'est un interrupteur qui permet d'allumer ou d'éteindre une ou plusieurs lampes à partir d'un seul endroit loolu mooy rôle simple allumage.